ma am responsabilité boobu ma yemale ko ci loolu am naa mbébét nisër na la nga xam ne moom lañ ci war a fay du ma ko laal waaye ñàkk laal boobu tekkiwul ni may naa ko état dama koo jël bloqué ko ci benn compte ne su yàlla defee mu dem ba mat 100 millions ma jël ko def ko un fonds d'accompagnement aux victimes waaye accompagnement boobu du accompagnement social pour accompagner ñi nga xam ne dañoo bëgg a entreprendre dañoo bëgg a def activité mu doon benn fonds boo xam ne day tourner keroog moom mujjee laaj relevé bi xam ngeen premier ministre moom amul lu bëri mbir mi mat 83 millions ma génn